garok ba yonenti mi gandaay dor na ko kaw asaman yeen say ngay deg ko koy way nan rekkal non ko junjumi asaman junjumi asaman lan la wara don lumay tabala garok yonenti gandaay bagalem ngay yese أبو أيوب الأنصاري أنس ابن مالك موقف له لما حرج سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام في باب أبو أيوب الأنصاري حرج جوار من بني نجاري بنفوف يقولنا نحن جوار من بني نجاري يا حبذا محمد من جاري وي انا سوف اشعر قدر جيلان سلطان اولياء اغلين مزعزع لواي ما نواي شوكا مولودا دلافل اتخذ جملتي
lo falang falang dana dal so gamul galaxnash bambane di wax ne gamul malikul muluk dafa ko samlo ji mbami tugal cheikh amad ki rabba mokoy atuna ko cheikh ragalal khutbu dal di jël loxoba daf ko ci denam ni gisal bul ko xole nak petit kaw nak ko xole ak petit xol cheikh amad ji xol ko ba gis ci loxom lu xel xalamul nako askiya ajaban khutbu la iraw nga begal li ma gis ci rom fukula ñaari fukki tin bi ñu dul daj ilahi da bin ridi makula yow dula dal ala sobe jor bu khadar je ilahi wa chele beza Il y a des hommes dans ce monde. Il y a des hommes dans ce monde dont les œuvres ne seront jamais enchevelies. Il y a des hommes dans ce monde dont les œuvres ne seront jamais enchevelies. De cela, nous citons cher Seigneur Abdou Khadir Jailani, Sultan Oulia. Fils de Moussa Djankir Dousta et de Fatima Tounit Abdullah Issaoumaï, vous les connaissez sous le nom de Oumoul Khaï. Jaili le Khoutoubou, Jaili le Haoudou, Jaili le Sultan des Aulia. Chantez, chantez, Cheikh Abdou Khadir Jailani. Chantez, Cheikh Abdou Khadir Jailani. M'a donné ce qui est palpable et ce qui ne l'est pas. Dans l'ordre du palpable, je dirais que je vis bien de mon art. Où sont les amis de Cheikh Abdou Khadir Jailani? Et dans le registre du non palpable, Chanté Cheikh Abdou Khadir Jailani a ouvert mon cœur et a renforcé ma spiritualité sur Borom Diassar. Où sont les amis de Cheikh Abdou Khadir Jailani? Criez le nom de Cheikh Abdou Khadir Jailani. Levez-vous, chers amis. Ensemble, on va chanter Djeli. Bossa Atahara, Loa, Aïwa.